sos daje bi mën naa ne tànn ku tànni fi ngeen nit ku ne am nga lu la itteel nit ku ne am nga lu la jaral jóg ngàbb sa tànk di seeti say moroom nit ku ne am nga yitte ju fanaan ci sa xol waaye yitte ba itte jeex xam ngeen ne ñi ci gën mooy di jëm ci yàlla ngeen seet li ngeen yaakaar ne moom la nit ñi gën a aajowoo ci fi mu toll te li nit ñi am ñi ci gën mooy diine ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne ku am xel yaa ngi tiit ngir sa diine ñi amul xel di tiit ngir seen am ñeen ñi tiit ngir seen jàmm ñi seen wér gi yaram ñi ñu am denc ko def ci seen poos ngeen ittewoo yàlla ak yonent bi ak lislaam bëgg xam ni ngeen di mucc ëllëg ngeen tànn seen thème bii ngeen tànn muy thème boo xam ne dafa am actualité lu tubaab bi wax actualité bi bu brûlante loolu nit fi xol ñu toll fi jamono ji toll fi nit ñi toll si jamono ji ngeen seet ko bëgg ku leen ci waxtaan yi ma di leen sant kon di leen gërëm cant bu amul àpp ndax képp koo xam ne woote nga jëme ci xamle diine yàlla ci sa tuyaaba yàlla doo nga ko xam yawmal qiyaama kën a ñu itam def ca la man ak ka ñëw fekk ko bu keroogee bu ñuy fay bu ko fekkee ñee leen boo ci bokkul woon jamono bii ngeen bëgg a xame ne jullit di jàppe diineem di jamono bu wuuteeg yi nu weesu dafa am shaa'ir bu ne woon maanaam poète arab ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami mu ne nit ñu njëkk ñi ñëw nañ ci àdduna fekk ci àdduna bu bees tàq lépp bees biir fekk fi leen gënal fekk fi la gën ci ñoom fekk fi la dal seen xel fekk fi jàmm fekk fi lépp mun lépp ba àdduna màggat mu ñëw fekk fi lu nu soof danger bi tax képp ku am xel nelawatoo dog dëgmal doomu aadama yi nit aajowoo seetaat xel mi dellu gannaaw aajowoo ay leçon yu dëgg yu tegu ci dëgg te am njëriñ mu gànnaayoo ko leçon yoo xam ne day yee xel yi yëngal itte yi dekkal li dee woon teg ko ci yoon yu jub woo xam ne ku ca jaar doo ko réccu ëllëg doomu aadama war a yëkkatiku ba ca kaw njolaxtan la sëpp adduna bi nga xam ne daf koy fekk muy matérialisme rek nit ñi njëriñ lu teewul lu ñu mënul a teg seen loxo jaralu leen dara doomu aadama yi mel ne dañ leen a xabtal ci li leen di lor ëllëg